wisdom words wisdom words wisdom words boo ko dégg mooy kàddu la yoo xamante ne nii da nga ciy mën a jàngatee lu bari daal maam ci ak wàllu yeewute tey nag dama indi benn texte boo xaw am solo bu am solo trop sax d'ailleurs parce que daf ne never regret a day in your life never regret a day in your life mooy bul rëccu benn bis maam daal bul rëccu ab bis ci sa àdduna ci sa vie bul rëccu benn bis parce que mu ne good days give you happiness maanaam jour yu neex yi bés yu neex yi mbégte la lay jox mooy happiness good days give you happiness voilà bis yi neex yi daf lay jural mbégte bad days give you experience bad days give you experience mu ne bés yi nga xam ne dafa naqari moom daf lay jox expérience la lay jox worst days give you lessons worst days give you lessons mooy bis yi nga xam ne nag moo gën a bon moom daf lay jàngal am njàngat la lay jox daal ay leçon la lay jox and best days give you memories best days give you memories bis yi nga xam ne nag moo gën moo dàq moom daf lay jox ay souvenir moom la lay jox voilà it's very important thank you voilà beneen bi nga xam ne mooy wisdom words bi bu am solo la loo xam ne aussi dañ koy wax lu bari ci wolof comme nga ne be nice to people on your way up because you will meet them on your way down okay be nice to people on your way up because you will meet them on your way down am na ñeneen ñoo xam dañ naan be good to the people on your way up the ladder because you will need them on your way down mooy boo dee leble daal maam da ngay leble lu baax daal tey ji par exemple yow bu ma la defalee lu baax tey ji nga defal ma lu baax comme nga tegal ma ab échelle ma yëg ci ba ci kaw xam nga li ma la wax léegi donc ma yëg ba ci kaw daal lay fàtte xam nga tey ji boo dee wàcc te xëy na ma ku soxla ñu téel la échelle bi nga bañ a daanoog yu mel noonu kon ça veut dire que jëf ji nga xam dana ko defal daal bul di ko fàtte daal bu comprenez tey ji boo dee leble rek dee leble lu baax ndax bu la dee fay peut-être ñu fay loo xamante ni aussi donc lu baax lay doon comme genre wax boobu la quoi nice nag en général ñu bëri li dañ jàpp ne nice rafet lay tekk déedéet nice nekkul ne rafet lay tekk parce que day tekk baax bu ma ne la you are a nice person you are a nice person loolu mooy yow da nga nekk nit ku baax daal maanaam ok so nice people mooy nit ñu baax ñi so boo ne be nice to people mooy nit ñi maanaam del ji ak mbaax jëmale ko ci ñoom on your way up boo ko déggee mooy comme ça fekkee da ngaa jëm ci kaw because you will meet them parce que da nga tasewaat ak ñoom on your way down mooy boo dee wàcc so way up dañ jàpp ne bu fekkee da ngay dem ci kaw xam ne dañuy foofu dañoo montré ne en fait bu fekkee da nga dem ci kaw mooy way up bi léegi nag way down bi mooy bu fekkee da ngay wàcc kon daal nga xam ne kon mooy li nga xam ne da nga koy leble ak li nga xam ne moom la lay fay en même temps en retour so be nice to people on your way up because you will meet them on your way down voilà